alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniyya. طريقته أعلى الطرائق كلها وأقرب للنبي بحس ووصلة فما بينه والمصطفى من وسيدة فكان كمثل السحاب مع طول مدة فيما تعمل فما بينه والمصطفى من وسيدة فكان كمثل السحاب مع طول مدة لذا القرب شبه النبي بسحبه أساهيب شيخنا فعازم برتبتي فقال له النبي ساعة يقظة أنا شيخك الممد لذ بطريقتي بلا حرج ولا اعتزال وكثرة اجتهاد ولا ضيق ومن غير خلوة فدع عنك كل الأولياء والمشايخ فلم تبق منة عليك لشيختي فمن ثم لم يبق التفات لسعبه إلى غيره ولا رجع في المشيخة فأحمد ربي إذ هداني بفضله وفضل رسول الله خير البرية فأحمد ربي إذ هداني بفضله وفضل رسوله إلى الأحمدية فيا رب ثبتني على الأحمدية بجاه رسول الله خير البرية من طريقته طريقة شيخ تجاني في طريقة شيخ تجاني lañ doon wax suñ dars bi passé bi ñoo ngi doon waxtaan ci jawaahirul maani ak jaami ibn al misri moo yóbboon dars bi yëpp mooy tariqatuhu tariqa ak cheikh ah ala taraiqi mu tariqatul fadli foofu lañ tariqatul fadli طريقته طريقة الفضل والرضا مؤسسة على الكتاب والسنة ñaari طريقته la bu njëkk bi foofu lañ bàyyi mu ne طريقته طريقة ak Cheikh Ahmad Tidiane طريقة الفضل طريقة ngeneel la والرضا ak ngërmandeg yàlla طريقة ngeneel la xam nga waxoon naa leen dafa am daa'iratul fadli am daa'iratul adli daa'iratul fadli mooy daa'ira ngeneel boobu yàlla seetul li ngay liggéey waaye ci ngeneelam la lay jëflanteeg yow yàlla nag jëflanteeg yow ci ngeneelam moo ëpp solo mu jëflanteeg yow ci maandoom al adlu mooy maandu maandu nag mooy loo def loolu laa lay fay loo julli loolu laa lay fay loo wirdu loolu laa lay fay yaa ngi dégg waaye nag fadlu moom nekkul loolu mën naa laa fay loo xam ne defoo loolu mooy ngeneelu yàlla tariqa Cheikh Ahmad Tidiane nag moom lay wëndeelu ci tariqa daa'iratul fadli wondeeluwul ci daa'iratul adli moo tax mu ne tariqatu tariqatul fadli xam nga nee nañ tariqa Cheikh Ahmad Tidiane soo ko jàppee rek soo ci duggee rek fi nga dugg ci tariqa bi rek sa yaram araam na safara yow xam nga loolu liggéeyoo ko say waajur seen yaram araam na safara xam nga loolu liggéeyagoo ko say jabar ak say doom seen yaram araam na safara ku ci bañul Cheikh Tidiane waaye xool boo xam ne dafa bañ Cheikh Tidiane wala bañ yonent yàlla Muhammad boobu mënul dugg safara moo tax yahudi mënuñ dugg ajana mënul dugg ajana la yahudi mënuñ dugg ajana ndax seen xol dafa fees ci bañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu tamit képp ku bañ Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane nee na yow yàlla araamal na ci yow ajana ndax benn jëmm la léegi nag nee nañ Tidiane bi su tëddee di nelaw ku dul Tidiane fanaan di jaamu yàlla bokk na ci ngeen tariqa Tidiane Tidiane su fanaanee di nelaw ku dul Tidiane fanaan di jaamu yàlla kooku su paree dañuy jël ngeneel li multiplier ko ba mat juróom-ñaar fukki junni xaaj ñu jox ko taalibe Tidiane nga doon nelaw te du wàññi ci ngeneelu kële dara xam nga loolu du àdduna du maandu loolu du maandu ndax su nekkoon ne ci daayiratul addi la ñuy dox naka jekk Tidiane bi nelaw rek lañ koy fay kii jaamu yàlla ñu fay ko jaamu yàlla ga muy jaamu yàlla waaye nag comme que daayiratul fadli la ngeneel la moo tax lii mu wax ni tariqatul fadli ba di dafa gàtt waaye li mu ëmb dafa bëri tariqa Cheikh Tidiane tariqa ngeneel la ndax dañuy wax dara rek nga ne loolu mënul nekk c'est impossible nan lay nekkee ak alquran tontu la ne zalika al fadlu min allah ngeneel loolu ci yàlla bi zalika al fadlu min allah est ce que dégg nga xam ne mooy tariqatu soo gisee yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp loo gis ci baatin la xam nga li mbiru baatin la mbiru tariqa mbiru baatin la lu mbiru zahir moo tax soo doon waxtaan ak ci benn waay joo xam ne borom xam-xam la nekkul ko jàpp tariqa su ngeen di waxtaan doo ko tuddal mbiru tariqa doo ko tuddal waxu Cheikh Ahmad Tidiane su ngeen di mën a waxtaan déggoo rek mooy ci alquran ak sunna yonent bi parce que lii nii ne amul
li ñuy wax ni amul ci alxuraan su amee ci alxuraan mbiru baatin la dafa nëbb feeñu est-ce que dégg nga wax bi su amee ci sunna yonent bi tamit dafa nëbbu feeñu sunna yonent bi nag dina ko ci baatin parce que yonent bi nee na nawmul aalimi borom xam-xam su nelawee afdalu min ibadatil jaahil moo gën jaamu yàlla ku réer kuy jaamu yàlla xam nga ku réer kuy jaamu yàlla ku réer ku xamul dara fanaan di jaamu yàlla ba guddi gi jeex yow nga nekk borom xam-xam di nelaw di xaran yonent bi nee na sa nelaw gi moo ëpp qiima jaamu yàlla kooku est-ce que li muy firi mooy yow ñoo ngi lay bindal ci yaaw boo xam ne bindal luñ ko moom comme que jaamu yàlla bi sa nelaw bi ko ëpp garaat mooy yaa ngi am ci tiyaaba loo xam ne moom amu ko te yow yaa ngi nelaw moom moo ngi taxaw lii mooy firi lele est-ce que dégg nga xam ne lii zahir bi la mais baatin bi mooy firi lele parce que xam bi ak réer bi foofu tamit dañ cee war a waxtaan léegi ban waaju réer la ñuy wax foofu ak ban waaju xam la ñuy wax foofu ban xam-xam ak ban réeraange parce que amul ku réerul ñëpp a réer li ngay réeree ak li may réeree ñooy wuute ñun la yow ku réer nga ñu ne man ko xam la waaye amul ku réerul ayaa man yadda i fil ilmi maarifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya waa ji ne yow miy wootu ci xam-xam ne borom xam-xam nga arafta shay'an xam nga benn chose wa ghabat anka ashya ay chose yu bëri làqu la loo xam rek am na lu la làqu bon léegi kan mooy ku xam foofu ak kan mooy ku réer ndax ñëpp xam nañ amul ku xamul li wutee mbir mi mooy yow fi mu ne nii la nga xam ak la ma xam ñoo bokkul ñu tuddee ma ci loolu borom xam-xam ñu tuddee la yow ku réer te fekkee xam na loo xam am na lu ma xam kon amul ku xamul amul ku réerul kon ban réer la ñuy wax foofa su jaamu yàlla borom yi xam-xam bi nelawam moo ko ëpp grade ak ban borom xam-xam ak ban xam-xam ki dégg nga wax bi ñu fekk réer dëgg mooy réeree yàlla xam-xam dëgg mooy xam yàlla loolu la kon ndeke du téere yi ndeke man nga jàng téere yi ba wan na ko di nelaw gis nga sa nelaw gi ëppul garaat ki jaamu yàlla bi parce que yow téere yooyu nga mokkal noonu soo nelawee da ngay fàtte ne xamoon nga ko du dëgg ban borom xam-xam ci ñi jàng téere yi rek mooy nelaw rek yëg ne moom borom xam-xam la ci biir nelaw am moo tax limaam Ghazali wax na ko benn waaye ne ko ayna minka al ilmu wal fahmu ida galaba nawmu kulli yaa jahul mu ne ayna minka al ilmu ana sa xam-xam wal fahmu ak sa dégg-dégg ida galaba nawmu su la nelaw gañee su la nelaw gañee wan ma sa xam-xam fan la la féetee kulli yaa jahul maa ngi dégg de allo fay ko bañ pare est-ce que dégg nga wax foofu nag la ñuy waxtaanee yonent bi saa sallam nee ne léegi nag ku xam kan mooy ku xam mooy ku xam yàlla al ilmu haqqan huwa al ilmu al ilahi al ilmu haqqan huwa maarifatullahi tabaraka wa taala bi ala al mustawayat nag mooy maarifatu zaati mooy xam yàlla ci jëmmam nee naa leen nit ki même su tarbiyewul kenn mënu koo wax sax xamoo yàlla dégg-dégg am na lu mu xam ci yàlla waaye xam yàlla gi ñuy wax xam yàlla dégg-dégg pour moom mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay yàlla bi tuddee innama yaxsha allahu min ibadihi ulama boobu mooy xam yàlla ci maarifatu zaati parce que yàlla dafa am tur am jëmm am melo am yaa ngi dégg yàlla dafa am tur am jëf am jëmm am melo nit mën na kaa xam ci tur yi am na ñoo xam tur yàlla rek lañ topp di jeexal nit mën naa xam yàlla ci jëf nit mën naa xam yàlla ci melo waaye xam yàlla ci jëmmam nag jëmm ji ci boppam boobu kenn mënu koo xam lu nga jaar ci cheikhul murabbi ko xam yàlla xamal la xam-xam boobu nag la ñuy wax boobu la ñuy wax ku ko xam soo nelawee na am naka jekk sa nelaw moo ëpp xiima jaamu yàlla kuy jaamu yàlla su nekkul loolu nag bu kenn tooñ nag jaahil yi jaamu yàlla seen nelaw borom téere yi nga mokkal lax der rek nga ne sa nelaw moo gën a baax ko moo jaamu yàlla ku jàngagul lax der yi moo naka jekk warul mel noonu déggal kon moo tax yonent nettali nañu hukama yi borom xam-xam yi nettali nañ ñu ne nit ñi ñeent lañ annaasu arbaatu nit ñi ñeent lañ ku xam te xam ne xam na kooku borom xam-xam xam na ba pare te xam na ne moom xam na rajulun yadri wa yadri annahu yadri xam na te xam na ne moom xam na ne kii borom xam-xam la lu tax mu xam ne dafa xam lam xam na ne dara féetewu ko ci kaw mooy maarifatu zaati xam na ne jëm yàlla gi fii kenn mënu fee paase ndax amul lenn lu nekk ginnaaw fa lam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fa ma sama mawsulun wala sama bayin xam na ne xam-xam mënu fee paase kon moom yëg na ne moom xam na parce que lam xam na ne xam-xam du ko paase kon kooku xam na te xam na ne xam na yonent bi ne fa zalika al aalimu fasaluhu koo koy borom xam-xam laaj leen wala fattabi'uhu ci beneen riwaaya bi keneen ki mooy
koo xam ne xam na waaye xamul ne xam na rajulun yadri wala yadri annahu yadri mais waa ji sàggan na nooy xamee te xamoo ne xam na yonent bi ne fa zalika al ghafilu wala hukama yi am na ñu ne xadis la am na ñu ne du xadis fa zalika al ghafil yonent bi ne kooku dafa sàggan nan ngay demee ba xam jëmm yàlla ji nga yaakaar ne am na lu nekk ci kaw loola nga jàpp sa bopp ne xamoo xam na ne te yëgul ne xam na kii xam na te yëgul ne xam na yonent bi ne fa zalika al ghafilu fa nabbihuhu kooku dafa sàggan yee leen ko waaw yee leen ko ne sëñ bi li nga xam dara féetewul ko xam yow xam nga ñetteel bi mooy rajulun laa yadri wala yadri rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri koo xam ne xamul waaye xam na ne xamul ci ndeysaan ku neex a jàngal la parce que moom xam na ne xamul xam na ne xamul moo ngi ku koy xamal yonent bi nee na fa zalikal jaahil kooku la ñuy wax ku xamul ku réer fa allimuhu xamal leen kii jaahil la ku réer la xamal leen ko ndax xamul waaye xam na ne xamul xamal leen ko ñeenteel bi nag yonent bi ne kooku moom dafa alaku bokkul ci nit ñi mooy rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri mooy xamul te moom yëgul ne moom xamul pour moom mu xam na lépp yaa ngi dégg te moom xamul demul fenn wa man tazanna fil wihaadi bi annahu fawqa nijaadi fa zaaka jiddu murahidi woykat bi ne man zanna képp ko xam ne dafa yaakaar te booba moo ngi ci wihaad mooy ci pax yi bi annahu fawqa al masaadi moo nga ca kaw montagne ba ku suulu ci pax yaakaar ne moo ngi ci montagne bi tim adduna bi fa zaaka jiddu murahidi kooku caaxaanu kuy caaxaan est-ce que dégg nga moo tax kooku yonent bi nee na fa zalikal haaliku kooku dafa alaku pour parce que ñaari mbir mooy tax mu gindeeku benn bi da nga koy won ne xamul d'abord loolu moo gën a jafe ba mu jàpp ne xamul nga doog koo xamal soo ñëwee rek di ko xamal yaa ngi perte sa temps xamal ko ne yow xamoo ba pare ba mu dàqul ci loolu moo foofu nag mooy xarbu bi foofu mooy guerre bi parce que fa mu toog moom moo ëpp ñëpp xam-xam pour nga effacer ci loolu ci boppam nga won ko ne xamoo dara nga daal di ko xamal loolu lu jafe la moo tax nag kooku moom dafa dee daanaka est-ce que da nga wax bi woykat bi nee ne wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahli fi asra dalali wa ma fudi wal mar'u nit ki yajhalu dana réer summa yajhalu topp ci mu réeree ne annahu zul jahli moom borom réeraange fi asra dalali bu fekkee ñoo ngi ko jar prisonnier réeraange la wa ma fudi ba léegi jëndaguñ ko ci kaso yi pour bàyyi ko mu yëgul ne moom moo ngi ci biir réeraange mu réer ba pare réer ne dafa réer est-ce que dégg nga wax bi nag woykat bi nag nee ne borom maqaama ku njëkk bi daal kooku macha allah borom mbir la mooy waman dara waqad dara bi an dara fa zaaka daarin fasaluhu ma dara mu ne waman dara ku xam te waqad dara xam na ne bi an dara ne moom dafa xam waman dara waqad dara bi an dara ku xam te xam na ne moom dafa xam fa zaaka daari mu ne borom xam-xam a ngoog de fasaluhu ma dara laaj leen ko lim xam waaye mu ne kooku def ko rafet ba mu woy ko waaye kële def ko soof ba nga xam ne mooy ku réer ba réer ne dafa réer kooku dafa réer te yëgul ne dafa réer mu ne waa ji def ko soof ba mu woy ko mu ne wa xayru daarin wax wa xayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari wa xayru daarin ku xamul te wax wa xayru daarin te moom yëgul ne xamul fa daarihi xamal ko fii daarihi ci biir këram daaru mooy demal ba ci biir këram nga xamal ko yaa daari yow mi xam est-ce que dégg nga ku xamul te xamul ne xamul demal ba këram nga xamal ko ne xamoo nga xamal ko yow mi xam wa xayru daarin wax wa xayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari est-ce que dégg nga wax bi moo tax mu ne rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri fa zalika alhaaliku farfiduhu mu ne sori leen ko faxas leen ko bu leen ko boole seen programme kooku def àlla ko ba pare est-ce que dégg nga wax bi ida kunta la tadri walam taku billazi yusailu man yadri fa kayfa idan tadri benn aarif billah mu ne ida kunta la tadri su nekkee ne yow xamoo walam taku billazi yusailu man yadri te doo laaj te ña xam pour yow yaa ngi jàpp ne dangaa xam fa kayfa idan tadri kañ ngay xam ci àdduna gis nga suñ la laajee sax léeg-léeg sax su fekkee ne dangaa xam ñal xamoo suñ waxee masala bi su nekkee ne xamoon nga ko nga doole ko ci xam soo xamul woon nga xam malaaka yi ñooñu ko jàngal malaaka yi yàlla def leen ne nette leen ma turu lii garab yi malaaka yi yàgg nañ fekk garab yi ak asamaan bi suuf si xamuñ ci dara xamuñ tur yi géej yi yàlla ne lii lan la ñu ne subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa xamuñ mu ne aadama na leen xamal aadama xamal leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gën ci mbindeef mi
daan nañ ko laaj sax moom mu ne xamul xam nga li gën a bon mooy xamoo te doo nangu xamoo gis nga am na ci borom xam-xam yi sax loolu day dal borom xam-xam ñu laaj la masala rek nga rusa wax ne xamoo masala bi ba nga fatwaa ko fekkee da ngaa juum nit ki amul position bu muy taxaw ci àdduna gu muy war a rus ne wax ne man xaw ma ndax rasulullah mi gën ci mbindeef bi dañ ko daan laaj masala mu ne xaw ma ba alxuraan wàcc mais kan moo gën yonent bi koo xam ne su gestoo gis jibril wax ne ko waxal ma yàlla nangam ak nangam ñu laaj ko mu ne xaw ma wa kam bila adri ajaba al mustafa hatta ata al wahyi wa illa waqafa wa kam bila adri ñaata yoon la yonent bi tontu laa adri xaw ma hatta ata al wahyi ba wahyi wàcc wa illa waqafa su wahyi wàccul mu taxaw gag ne xaw ma Malik ibn Anasin bi nga xam ne nee nañ yonent bi moom la doon junj ci ne borom xam-xamu Madina bi alaxira du taxaw ba mu feeñ xam nga am nañ borom xam-xam yi ne Malik ibn Anasin la ndax ci ginnaaw yonent bi amul borom xam-xam gu màggee ci biir Madina ni Malik ibn Anasin màggee woon moom rek moo amoon garaat di jàngale ci biir rawda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàngal foofu ñoom Haruna Rashid ñëw di ko fekk foofu ay buur yi xulafaa yi ñëw di ko fekk foofu te ku ñëw da ngay sëgg mel ni taalibe muy jàngale ci rawda yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Malik ibn Anasin mu ne soo gisee woykat bi nee ne soo gisee ñi muy jàngal ci biir rawda yonent bi da nga yaakaar ne ay pitax ñoo tag ci seen kaw bopp yi ndax ñoom kenn du yëngatu ndax xadis yonent bi yi muy jàngal te xadis bu nekk balaa mu ko bind ci téeréem googu nga xam ne mooy Muwatta day jàpp julli ñaar rakk ne yàlla xadis bi su nekkee ne lu wér la won ma lu weex su nekkee ne wérul won ma lu ñuul yaa ngi dégg ba mu won téere bi juróom-ñeent fukki borom xam-xam ci borom xam-xam Madina ñoom ñëpp ñu d'accord ci ne téere bi la ci nekk wér na ñu daal di tuddee téere bi Muwatta mooy buñ dëgg ci ne wér na al Muwatta ah ba nga xamee limaamu Shaafi'i yi gis na téere bi moom Shaafi'i yi def ne ma ba'da kitaabillahi asahhu min Muwatta'i Maalik ginnaaw téere yàlla gi amul téere bu gën a wér Muwatta Maalik ginnaaw alquran amul téere bi gën a wér Muwatta Maalik wala loolu téere boobu la doon jàngale yaa ngi dégg ci raw da yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Haaruna Rashid benn bés nee na ko téere bi dañ ko war a aj ci kaaba gi yaxkum alayhi almuslimuuna jullit ñëpp aj ci mu ne ko déedéet ndax yonent yi ba mu gaañoo fa inna ashaabahu tafarraqu ala biladin shatta sahaaba yonent yi dañoo texalikoo ci réew yu texalikoo ginnaaw bi yonent bi gaañoo kenn ku nekk da ngaa yóbbaale lu sa morom amul woon soo bëggee nag jël jullit yëpp nga tënk leen ci lii kese kon du baax parce que lii lañ gis ni tey waaye am na ci sahaaba yi ku yóbbaale leneen lu dul lii est-ce que dégg nga wax Malik ibn Anas ma ko Haaruna Rashid buuru jullit ñi Haaruna Rashid kooku ngand la woon ndax te guddi gu nekk téeméeri rakka la daan julli te loolu amul ci xulafa bani Umayya ñoom ñëpp seen xulafa yi li yàlla xam doy na lu dul Umar ibn Abdul Aziz ak Haaruna Rashid mi masha Allah ku jub la woon masha Allah moo jub ñoom Maamun histoire am yaa ngi koy jàng mais bi mu déggee Malik def na Muwatta téere Malik bi Muwatta gars yi di ko coow dafa yónnee ci Malik ne leen Malik na ñëw indil ma téere bi jàng ko ma déglu ko ndax dégg naa téere gu am solo Malik yónnee waat ci moom ne ko al ilmu yu'ta wala yaati xam-xam dañ koy dikkal waaye du dikk indil ma sa xam-xam bi nga jàngal ah kooku am fayda xamoo xam-xam soo ko joxee fayda rek mu am fayda waaye soo ko ñàkkalee fayda rek mu ñàkk fayda walaw annahum saanuhu fiha la saanahum walaw azzamuhu fi nufuusi la uzzima boykat bi ne suñ ko seen xam-xam yi suñ ko garde woon konoon dana nekk buñ garde suñ ko wattu woon ñu wattu ko walaw azzamu suñ ko màggaloon fi nufuusi la uzzima konoon ñëpp màggal ko buur gu toll ni Haaruna Rashid buuru jullit ñi ah di wax Malik indil sa téere bi Malik di ko wax déet yaay war a ñëw xam nga nag su nekkoon ne buuru kàccoor day yónni gars yi rek ñu chaîné ko ah nan la ko Jaafar ibn Suleymaan defoon xam nga Jaafar ibn Suleymaan moo tënkoon Malik chaîné ko ci benn masala buur la moo chaîné Malik ci benn masala parce que kooku su gisee jigéen ju rafet rek day woo jëkkëram ne ko fase ko kooku fase ko rek mu takk ko noonu la daan di ñu ne ko waaw lii ngay def nii man ngaa woo borom xam-xam yi laaj leen ndax jaar na yoon wala jaarul yoon mu yónnee ci Malik mu ne ko loo wax ci gis ku rafet rek nga ne ko jëkkëram may baatam Malik ne ko loolu manul dagan mu ne ko xam naa ne daganul waaye seetal ci biir masaay lay rek noo koy defaree ba mu baax parce que dama ko xaw a yittewu Malik ne ko déet amul nuñ koy seetee ci masala yi dafa araam mu ne ko déedéet xam naa ne dafa araam waaw mais xam nga xam-xam dafa bëri ay masaay la ay faru léeg-léeg nga gis fii kii ne nii kii ne nii xoolal ma foofu kii ne nii rek nga kiyal ma Malik ne ko déet talaaqul mukrahi laa yaqaw dama ne
kuñ forcé mu woo Malik mu ne ko nag gis nga nag yow neexuloo waxtaanal dama ne daganalal affaire bi laa la ci gàttal daganalal affaire bi mbaa ma xool say affaire Malik nag nitu yàlla nag soo ko bëgg a génne ci dëgg foofu nga koy gis nag mën ngeen maslaa ba fekk yaa ngi koy bëgg a génne ci dëgg foofu la lay won ne yàlla kenn la rek amul lenn lu muy ragal kooku ak nguuram gi Malik ne ko talaaqul mukrahi laa yaqaw abadan dama ne la kuñ forcé na nga fase sa jabar fase bi du daanu abadan loolu laa wax waaye dina wax d'accord demal mu woo gars yi policier yi mu jël leen ko chaîne leen ko dóor leen ko awala leen ko ci mbedd Madina yi fu nekk taxawal leen ko foofu dóor ko ba mu daganal ko su ko daganalul rek dóor leen ko téye gars yi téye Malik ibn Anas ndeysaan jaarale ko ci mbedd ay ndeysaan xoola ku toll ni Malik xam na yonent bi nga koy junj ci hadis alimul madinati la taqumu saatu hatta yazhara alimul madinati àlaxira du taxaw ba borom xam-xam Madina gis feeñ ñu awale ko ci mbedd yi di ko dóor su ñëwee ba ci mbooloo nit rek Malik ne leen arrêté leen dóor bi arrêté leen ñu yaakaar ne Malik day waaj a daganal mbir ñu arrêté rek Malik jàkkaarloog mbooloo mu ne leen xam ngeen ma man yaarifuni fa ana malikun wa man lam yaarifni fa ana malikun talaaqul mukrahi la yaqaw abadan ku ma xamoon démb maay Malik ku ma xamul tey fexeel xam ne man maay Malik li ma wax mooy kuñ forcé na nga fase sa jabar fase bi du daanu abadan rek gars yi dóoral ba moom moo ko jàppoon ci loxo yi ni ñu ko chaîné woon loxo yi moo ko jàppoon loxo yi paralysé ba mënatul xabdu nii mënatul woon xabdu parce que loxo yi dañ ko tënkoon ba biñ ko bàyyee loxo yi mënatul yëkkati ko nii léegi nag moo tax ngay gis gars yi nga xam ne duñ xabdu ñu ne Malik daawul woon xabdu waaye ñi wax loolu riwaaya bi ñi jëlee riwaaya boobu ci Malik ño Ibnul Qasim parce que Ibnul Qasim nee nañ bi muy ñëw ci Malik boobu problème bi passé na mu fekk Malik du xabdu moo tax Ibnu Qasim nee na Malik du xabdu waaye firiwul na Malik daawul woon xabdu ndax mu waxta téere boobu ñuy wax mu waxta buntu xabdoo ngi foofu moom Malik a ko bind est-ce que dégg nga wax bi baabun fil xabdi moom foofu loolu kay moom moo jeexal wax yi waaye nag doo xabdu rek nga ne Malik daawul woon xabdu Malik ma zaala yaqbidu hatta laqiya Allah loolu mooy riwaaya bu wér Malik da doon xabdu ba dajak yàlla gis nga buur bi ni la ko def mais xoolal buur bale Haaruna Rashid xam nga Malik toog na lu mat ay ñaar fukki at ziyaari wu raw da yonent bi ne ko lu tax doo ziyaar raw da yonent bi ndax moom dañ ko dóor ba mu ànd ak sarasul bawli feebar boo xam ne mënoo téye sa saw moom nag nee ne mënul nekk benn doomu aadama ci àdduna gi buy ñëw di ziyaare yonent bi di fa taqal foofu moo tax toog na ñaar fukki at ziyaarewul bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko laajee lu tax doo ziyaare yonent bi mu ne al mar'u a'lamu bi uzrihi nit moo gën a xam ngantoom sëñ bi loolu lay wax na dëgg nit a gën a xam ngantoom xam nga kooku du law bi dañuy faral di tooñ law bi mooy benn feebar dañ koy mbelti ba ñëpp xam suñu ku ñëw rek ne ko mënuma faa dem ndax damaa bëri sax loolu kon ni ko wax yaa ngi dégg waaye def almaru a'lamu bi uzrihi nit moo gën a xam ngantoom loolu kay moo gën a doy almaru a'lamu bi uzrihi moo ngoog Limaamu Malik kii Haaruna Rashid def ko ne na indi kii bi na indi Muwatta mu ne ko al ilmu yu'ta wala yaati xam-xam dañ koy ñëwal dikk waaye moom du dikk est-ce que dégg nga wax bi waaw buur bi ni d'accord kooku baax la bi mu indi ànd ak gàngunaar ànd ak mu indi piliyaan xam nga piliyaan mooy Toronto boobu muy toog Toronto lay tudd Toronto waaw maa ngi koy jaawale Toronto bi nekk Canada Toronto yaa ngi dégg di mu indi toronam bi teg léegi dafa war a toog ci toron bi pour Malik toog ci suuf jàng mu waxtaan bi mu déglu ndax moom mooy buur bi naka jekk noonu la war a demee mu ne Malik mu ne ko am ne bismillah toogal jàng mu waxtaan bi Malik ne ko al ilmu ya'lu wala yu'la alayhi xam-xam day féetee kaw waaye dara du ko féetee kaw wàccal ma toog ci kaw jàng mu waxtaan bi buur bi tegu ci benn bande san Haaruna Rashid ku baax la ci buur moom nag ci buur Banu Umayya bariwu ci ñu baax ne bariwu ci ñu baax am na ci ñoo xam ne bépp jéyee ci àdduna def nañu am na ci buur Banu Umayya koo xam ne jël na jaamam ju jigéen fekke moo ngi sëy ak moom ci guddi kooku sangoogul farata mu solal ko jàllaabeem bi ne ko demal jiite jullit ñi kooku jaar ci bunt bi fa muy jaar moom xalifa bi mu jiite jullit ñi julli fajar kenn xàmmewul ndax moom góor la wala jigéen la dañu yaakaar ni buur ba la rek fekke nekk jaamam ji jigéen la jox mu jiite jullit ñi xoolal lu gën a ñaaw li def nañ ba def li sa jaam bu jigéen goo xam ne sangoo bu jigéen la te sangoogul sax farat
nga jox ko sa jàllaabe def ko imaama mu ñëw jiite jullit ñi dem bi bër setee muy reetaa bu yéen xamu leen ku leen jiite tey di moo leen jiite wala loolu benn Umayya te ñoo def li waaw ki di nga xool loolu nga gis ahlan Seydi Cernaaj hayaakumullah tafaddal bismillah yaa ngi dégg de moo ngoog moo tax buur Bani Umayya tey bëriwu si ñu baax waaye nag Haaruna Rashid ku baax la Umar ibn Abdul Aziz tamit ku baax la Umar ibn Abdul Aziz ga ndeysaan moom bi mu jëlee nguur gi def ne woon ñi reyoon Hussein képp kuñ ci gis rek nañ ko rek waaw te moom ci Bani Umayya la bokk Bani Umayya te ñoom ñoo reyoon Hussein Haaruna Rashid ndeysaan ba muy laata dee docteur bi ñëw seet ko xool ko ne ko awsil xilaafata liman baadaka xamal ne fi mu nekk nii na ngay dee de xoolal xilaafa gi nga xool koo ko jox daal balaa ngaa jël daal ndeysaan mu yëngal bopp bi ne inna tabiba lahu ilmun yadillu bihi in kaana lil mar'i fi l ayaami taaxiru xatta ida mantahat ayaamu rixlatihi haara tabibu wa xaanathu l aqaaqiru mu ne inna tabiba docteur ndeke lahu ilmun am na xam-xam yadillu bihi ga muy tegtaloo ndeke docteur naka jekk am na xam-xam gu muy fajee gu muy tegtaloo waaye in kaana lil mar'i fi l ayaami taaxiru waaye su fekkee ne nit ki dafa dese nekk ay fan waaye hatta ida mantahat ayaamu rihlati nit nag ndeke su fanam yi jeexee xaaral tabibu docteur day gëlëm xam-xam bi daf koy réer wa xaanatul aqaaqiru pikir yi war ko mu ne waa ji ana sa pikir yi ana sa xam-xam waa ji ne ko du si njëriñ daal ki da nga wax bi léegi Malik yaa ngi dégg de Malik mongook maa ngi doon nettali Malik ci masala bi fu ñu mu ne ko al ilmu ya'lu wala yu'la alayhi mu daal di yéeg ci kaw jàngal ko mu waxtaa boobu yaa ngi dégg de li ma doon wax mooy ngëneelu ko tariqa bi tariqatul fadli wa rida tariqa ngëneel la ak ngërmande moom tabaxuwul ci addulu waaye ci fadlu la tabaxu waaw gis nga yàlla ba muy nettali mbiru ajjana def na ridwanun minhu akbar ngërmande gi yàlla moo raw ajjana ndeke gis nañu lu raw ajjana mais pourtant am nañu weddi ne amul lu raw ajjana ñu ne ajjana daal amul lu ko raw nit ki suy ut na ut ajjana kese te fekk am na ci góor yàlla ñoo xam ne seen yitte passé na ajjana kese mais am ñoo ngi ut lu gën a raw lu ëpp ajjana léegi nag foofu la gaa yi weddi nag ñu ne amul lu raw ajjana te yàlla ne ne ridwanun minhu akbar man sama ngërmande gën a rëy ajjana biir ajjana ka am na ngërmande radiyallahu anhum wa radu anhum ñu dugg ay dégg de waaye ngërmande dañoo ëppante ay garab ci dëgg wax bi de am na ngërmande boo xam ne su la ko yàlla gërëmee waxuma la ajjana waaye fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir yaa ngi ci maqadu sidqin ci jotaay bi yàlla gu moo tax xallaa ji waxoon naa leen nee na su duggee ajjana day màbb su duggee safara day fay ñu ne ko fooy nekk yaa sayyidi mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir yawmal qiyaama law daxaltul jinaana lan hadamat awi niiraana lan tafaat ñu ne ko sëñ bi ay na takun mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir ci dëgg wax bi de kon yow sooy jaamu yàlla ngir raw safara bi ak tàngoor bi wala di jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ci lu sedd li am na ñoo xam ne tàngoor ak sedd lem nañ ko teg fële ñoom ñoo nga bëgg a yegg ca maqadu sidqin foofu amul jaww amul yaa ngi dégg de tàngoor ak sedd xam nga Seydina Ali daawul woon sedd daawul woon tàng waaw yonent bi ko ñaanal benn bés yonent bi moo jël loxoom teg ci dënn Seydina Ali ne allahumma qihil harra wal bard allahumma yàlla qihi na nga ko musal al harra tàngoor wal bard ak sedd Seydina Ali ne bés naka noona ba mu xëy génn àdduna yëgul tàngoor yëgul sedd xam nga kooku yóbbu na ko ca jaww ji sedd kooku waa léegi ku yëgul sedd yëgul tàngoor lu muy doy ajjana ak safara ngir yàlla ko koy xam nga moo nga ca maqadu sidqin inda malikin muqtadir moo tax law kushifa anil ghita ala mazdadtu yaqin Seydina Ali nee na suñ ma dindiloon kiiraayu asamaan ak suuf ak arash lépp ñu xëcc ko ba basti ko mu daanu du ma yokk ci yàlla yaqin su ma jaroon ak moom du ma yokk ci yàlla yaqin est-ce que dégg nga am gaa yaa ngi yegg foofu de waaye nekkul ku fa yeggu rek du d'accord ne du kenn yeggu gis nga Baye Niass radiyallahu anhu def ne su Baye Niass def ne su dundoon ak yonent bi juróom benn fukki at ak ñett ya yonent bi dund du yokk xam-xam ci yonent bi du yokk benn xam-xam ci yonent bi kooku loolu moo lay firil ne am na sew-sew bu nekk foofu waaw koo xam ne su ngeen dundaatoon juróom benn fukki at ak ñett sax doo yokk ci moom xam-xam ci benn misqaalu zarra loolu foofu dañ ko war a seetaan waaye su nekkee ne xam-xam kese gi nga xamoon ci moom la loolu soo dundeewaat ak moom day war a yokk naka jekk
waaye man de li ma déggee ci loolu ne moom mooy ki doon dund loola loolu rek lay mën a nekk ndax yow Moustapha lu ma la xam-xam su ma dundee ak yow laa lay gën a xam naka jekk surtout ñu ne kee ngi fële junni at ak nangam a jaar seen diggante waaye ji ne suñ dundaatoon nit ñaar ati nangam du ma yokk ci moom xam-xam xam ne beneen mbir la moo tax daal loo amul yëpp ne kenn amu ko walaay caaxaan est-ce que dégg nga wax bi de jaaral fii ci VDN bi nga gis oto yi boo yor da nga xam ne am na bu ko daal est-ce que dégg nga wax bi de noonu la mbir yàlla mel adduna bi toujours de signification la rek ci baatin est-ce que dégg nga wax bi de moo tax mu ne tariqatul fadli wa rida mu assasatun dañ ko fondé alal kitaabi wa sunnatin ci kitaab mooy alquran wa sunnat ak sunna yonent bi tariqa si Ahmad Tidiane mu ne tariqatuhu ala taraiqi kulliha wa aqrabu linnabi bi hissin wa wuslatin tariqatuhu tariqa ak cheikh ala taraiqi moo gën a kawe ci tariqa yi kulliha lépp wa aqrabu moo gën a jege linnabi yonent bi tariqa si Ahmad Tidiane moo gën a jege yonent yàlla Muhammad bi hissin ci zahir ci ŋaas bi hissin ci gis wa wuslatin ak ci yegg yàlla soo bëggee gis yonent bi ci tariqa Tidiane la gën a gaaw soo bëggee yegg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yonent ci tariqa Tidiane la gën a gaaw fa ma baynahu wal Mustafa min wasilatin fa ma baynahu jaarul digganteem moom Cheikh Ahmad Tidiane wal Mustafa ga yonent yàlla min wasilatin wasita amul wasita ku jaar digganteem yaa ngi dégg de ak yonent bi moom Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane li jeexal mbir mi daal dem na ba nga xam ne digganteem ak yonent yàlla Muhammad amul kenn ku fa xëj du benn wali du benn yaa ngi dégg de xam nga waxoon naa leen fi benn bés Cheikh Ahmad Tidiane ba mu gisee yonent bi def ko ne dama bëgg nga may ma maqaama goo xam ne amul benn wali yu guy koy maqaama guy jaar sama diggante ak yow waxoon naa leen ko de yaakaar na benn bés fàtte ngeen parce que def ko ne nan la laaj bi ñëwoon laaj baa ngi ci Mashahid Ali Harazi nan la laaj bi ñëwoon waxoon naa laaj bi wala fàtte ngeen def ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dama bëgg nga may ma dama fàtte laaj bi ni mu ko waxee woon ci Mashahid Ali Harazi dama bëgg nga may ma maqaama goo xam ne kenn du jaar sama diggante ak yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko yow sa maqaama huwa maqaamu mooy maqaama miimun daalun raun baun laamun alifun zaayun miimun xam nga loolu la ko waxoon ci Mashahid Ali Harazi xam nga ay junj la bi haysu la yasau li wali min al awliya an yakuna bayni wa baynaka waaw loolu la ko am mu ne benn wali du jaar sama diggante ak yow yonent bi may naa la ko ndax yow sa maqaama mooy lii ñun nag yegguñu pour jéem a xam luy lii googu waaye xam nañ ne daal comme que may na ko loolu beneen wali yu du jaar digganteem ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Baay Ñas nag nee ne bésu pencum yàlla kenn du jaar mayul kenn mayul la wax te su ko neexoon mu nangu mayul kenn jaar diggante mag yonent yàlla Muhammad mayu ko ku dul Cheikhu Tidiane Cheikhu Tidiane rek la ko may est-ce que dégg nga may la nag est-ce que dégg nga waaw mayul kenn jaar diggante mag yonent yàlla Muhammad du dul Cheikhu Tidiane waaw may na ko loolu mu ne diggante Cheikhu Tidiane ak sama taalibe moom mayuma kenn di fa dugg ñun suñ ñëwee mubasharatan ci la cheikh yaa ngi dégg kenn du jaar suñ yàlla nañu yàlla taalib kenn du jaar suñ diggante ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bàyyi moo ñu may garaat boobu ki dégg nga wax bi de waaw loolu maqaama la te ba mu ko waxee daf ko wax ci place bu tudd Zaria ci biir Nigéria mu daal di wax ne loolu maa ngi koy gis comme ni ma gisee sama rëddi loxo yi ni may xoolee sama rëddi loxo yi nii laay xoolee loolu la te dégg nga wax bi su ñëwagul boobu caaxaan yaa ngi dégg de léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane yi am na fu mu doon dox ci bahrul anwaar ci bihaaru anwaaril xaqiqatil muhammadiya ci géeju leeru xaqiqatil muhammadiya Cheikh Ahmad Tidiane daan na fa dox benn bés di dugg ci géeju xaqiqatil muhammadiya di dem ci yonent bi di dem ci yonent bi te waxoon naa leen ku la raw ci yonent bi moo la raw ci lépp dem ci yonent bi di xuus leeru xaqiqatil muhammadiya nag leeru xaqiqatil muhammadiya dafa tàng tàngoor boo xam ne soo ko weddee laaj ko Abu Yazid al Bastami mu ne talabtul wuqufa ala alxaqiqati almuhammadiya man benn bés dama jéem a gis fenk ci xaqiqatul muhammadiya dama jéem a xool leeru xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul muhammadiya mooy lan fa ida bayni wa baynaha sab'una alfa hijabin min an-nur law danawtu waxidan min tilka alxujub laxtaraqtu kama taxtariqu sharatu ida ulqiyat fi nnaar mu ne ma fenk ci xaqiqatul muhammadiya ma gis foofu 70,000 kiiraay ci leer kiiraayu leer juróom-ñaar fukki junni kiiraay
mu ne kiiraay gu nekk su ma ko jegee woon dinaa lakk comme ni cunxóol guñ sànni ci safara mooy karaw guñ sànni ci safara léegi nag leer yooyu la doon Cheikh Tidiane dem di pousser di avancer di dem tàngoor gi di ko lakk ba mu yegg benn moment dafa taxaw ndax affaire bi tàngoon na lool dafa tàng de mu taxaw ba mu taxawee rek fa zahara lahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rek yonent bi daal di fër foofu nag la laaj yonent bi mu ne ko ayul awliyaa yi ala maqaama mu ne ko góor yàlla yi kan moo ci gën a koy maqaama xam ne ndeke fiir ci lu baax dafa baax waaw di rawante ci lu baax dafa baax alxuraan wax na ko falyatanafasil mutanafis wa fi zalika ci loola falyatanafasil mutanafis kay xëccoo na xëccoo ci lii waaw am na loo xam ne moom baax na xëccoo baax na fiir nit ki pour mel ni moom moo tax dem na ba gis yonent bi mu laaj ko kan ci wali yàlla yi moo gën a koy maqaam ayul awliyaay ala maqaama xam nga am na foo yegg ci xaqatu Muhammad ya léegi suñ tàngee doo tal loola waaw da ngay tal rek delluwaat fa nga jóge woon ndax am na ñum jot ci wali yàlla yi ba leer yi tàngee rek parce que Cheikh Tidiane yonent bi wax na ko loolu yonent bi commencé di ko nettali diw ak diw ne ko limaamul Junaydi yaa ngi di am ñoom Hasanul Basri ñoom Abdul Qadir Jeylaani ñoom Muhammad ibn Rabil Hatami ñoom Abu Yazid al Bastami mu lima leen ibn Rabil Hatami gaa yooyu ñoo gën a koy maqaam waaw mu ne ñii la mu ne ñoo gën a koy maqaam daal di ko wax awasala huna ahadu min al awliya fii est ce que am na ku musa yegg fi ci góor yàlla yi est ce que am na ku musa yegg pour moom mbir mi tàng na tàng boo xam ne kenn yeggu fi waaw mu ne ko naam am na ñu fi yegg mu ne ko diw ak diw yeggoon nañ soo diviser maqaama bi par 10 fi nga taxaw nii soo ko diviser woon par 10 benn bi yeggoon nañ fa mooy diw ak diw fa galabahum tajalli fa raja'u fa lam yamdu tajalli bi métti lool ñu daal di able foofu yaa ngi dégg mu ne ko wa amma cheykhaani waaye am na ci ñaar ci gaañooñu am na ci ñaar mooy ibn Rabil Hatami ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñii ñoo gën a kowe ci maqaama wali yàlla yëpp ñi ñoo gën a koy maqaam moo tax waa ji neen la tatma an abadan bi nayli thalathatin wala wirtaqayta ila zur al irfan am na ñett ci góor yàlla yi bul am yaakaar da nga leen dab abadan waaw la tatma an abadan bi nayli thalathatin wala wirtaqayta ila zur al irfan donte yegg nga ci colluk maarifa billahi am na ñett ci góor yàlla yi ñooñu moom tëddal ne la mënoo leen jot rek abadan waaw ñu ne ko kan ak kan mu ne man az anat xulbu rijali li qahrihi wal haatamiyi wa cheikhuna tijaani man az anat koo xam ne suufelu na xulbu rijali mooy dokk góoru yàlla yi li qahrihi ci nootam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba mu waxee qadami haat yi sama tànk baa ngi ci dokk bépp walu yàlla ñëpp ñoo sëgg ne wallahi wax nga dégg ba Abdourahim al Qanawi walu yàlla nee na doomam bu jigéen moo ko doon wat mu gis tànk si Abdul Qadir Jeylaani ci bopp papa ne papa tànk bi nag mu ne ko bàyyi ko foofu mu ne ko bàyyi ko foofu tànk kilifa bu ko fa teg yaa ngi dégg di ak ñeneen mooy man xulbu rijaali li qahri xam ne ngand góor yàlla yi suufelu nañ li qahri yi nootam si Abdul Qadir Jeylaani kenn melul ni wal Haatami ak ibn Rabil Haatami wa cheikhuna Tijaani ak Mawlana si Ahmadu Tijaani ñii kenn mel lañ jëf waaye nag yonent bi def ko ne ñaar ñii ñu mujj ñi mu ne faqat balaga wasatal maqaam bi dem nañ ba soo diviser maqaama bi par ñaar benn bi yegg nañ ci mooy xaajeelu fi nga taxaw ni xaaj bi yeggoon nañ foofu ñoom tamit fa wala boo xamul tëjalli bi métti lool tàngoor bi tàng lool ñu daal di jël est-ce que dégg nga xam tilka al makaarimu la qa'baana min labanin shiiba bi maa in fa aada baadu abwala woykat bi ne tilka al makaarimu teraanga yooyu ak maqaama yooyu ak leer yooyu la qa'baana min labanin nekkul ndabaluk soow goo xam ne da nga koy suukar di yënga rek di naan yaakaar yaa nekk ci xilaafa bi pourtant am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne ñoo ngi wootu maqaama yi te yàlla xam na ne dina war de ci dégg nga wax bi mu ne laa qa'baana min labanin ma nekkul ndabaluk soow shiiba bi maa in buñ jaxaseeg ndox ak suukar nga naan ko fa aada baadu abwala nga dem sawi ko toog daal di wax ko loolu noonu de maqaama yi dañoo ko wedde waaye nag gis nga Cheikh Ahmad Tidiane moo ngi dox di dem ba foofa léegi ba mu laajee yonent bi discuter ak moom wax ak moom lii ba pare léegi xaal bi nan la mel dafa dellu moom wala dafa continuer newoon naa leen benn bés hatta talaasaqa bahru sirrihi bi bahri sirri rasulillah bu dem ba géeju sekkereem nag taxaloo géeju sekkerem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi haysu la yasaw li wali min al awliya an yatadaxala baynahu wa bayna rasulillah benn wali ak loo ko we mu ne malaaka sax mënul jaar diggante mag yonent malaaka yi
xam nga malaaka yi ñoo waxuñ seen mbir malaaka yi ñun ñoo leen ëpp maqaama ñun ñoo leen ëpp maqaama xam nga nag ku la ëpp maqaama su yónnee ko ëpp maqaama ci yow da nga yaakaar ne moo la ëpp maqaama ñun yàlla moo ñu ëpp maqaama mu yónni malaaka yi ci ñun ñuy bind bàkkaar ak tiyaaba ñoo tax ñu xaw leen ragal tuuti waaye buñ ñu fontoo naka jëkk nit ñi ñoo ëpp maqaama yi malaaka ñoo ëpp malaaka yi maqaama xam nga yàlla moo yónni malaaka yi moo tax ñu ragal leen ndax yàlla leen yónni ndax inna rasula bi qadril mursalih takim Seydi Alhaji Malick moo ko tax inna rasula ki ñu yónni bi qadril mursili garaatu ki yónni la yor reyal ma kii du malaaka yi ñoo ñuy rey reyal malaaka yi ñoo ñuy rey moo tax ñu xaw leen ragal ndax yàlla leen yónni ñooy bind bakkaar yi ñooy bind tiyaab bi ki dégg nga waaye ñun ñoo leen ëpp maqaama ak loolu yëpp ñu ñoo leen ëpp maqaama de ki dégg nga wax bi de moo tax si Abdul Qadir Jeylaani gis nga moom borom maqaama la nee nañ benn bés juróom-ñaar fukki junniy taalibeem ci àdduna bi yu doon malakul mawti di jël seeni ruux xam nga malakul mawti am na pouvoir jël juróom-ñaar fukki junni ruuxu doomu aadama ci benn xeet yàlla may na ko ndax yàlla moo ko sol yére sultaan ku nekk kam ba muy jël ruuxu bi Abdul Qadir Jeylaani ngi taxaw ci wetam di wax hawwin alayhi fa innama huwa muridi def ko ndànk sama taalibe def ko ndànk sama taalibe xam ne dëkk ñun suñ maqaama dafa kawe doomu aadama ci dégg nga wax bi ñu ëpp maqaama yi ñu ëpp malaaka yi maqaama waaye lu dul ñeent nag Jibril Mikaayil Israfil Azraayil ñii bokkuñ ak yeneen malaaka yi est-ce que dégg nga wax bi waaw waaye yonent yàlla Muhammad nag moo gën mbindeefu ko yàlla gépp maqaama ba ci Jibril moom est-ce que dégg nga ñun nag ñoo ëpp yeneen malaaka yëpp maqaama waaye Jibril nag ak Mikaayil ak Israfil ak Azraayil ñooñu kat beneen mbir la xusuus yàlla est-ce que dégg nga wax bi moo tax nag Cheikh Ahmad Tidiane yi dem ba malaaka du nit du jinne mënul jaar diggante mag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne fama baynahu wal Mustafa min wasitatin kooku mooy suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane fa kaana mu mel ni ka misli sahabi mu ne Cheikhu Tidiane dafa mel ni sahaaba yi du Cheikhu Tidiane de ñun ñoo mel ni sahaaba yi ma tuuli muddatin ànd ak yàgg jamono sahaaba yi ñooñu njëkk xam nga waaye ñun garaatu sahaaba yi lañ yor ñun taalibi Cheikhu Tidiane garaatu sahaaba yi lañ yor waxatuñ Cheikhu Tidiane waaye def ne moom Cheikhu Tidiane dafa mel ni sahaaba yi waaye beneen riwaaye Cheikhu Tidiane def ne yonent bi def ma feeñu ne ma ashaabuka ashaabi wa talaamisatuka talaamisati wa fuqaraauka fuqaraa yi sa taalibe yi samay taalibe lañ waaw ki da nga wax bi de kon ñun ñi xam nga sahaaba yi yonent yàlla Muhammad lañ ki da nga wax bi de maa tuuli muddatin waxuñu leen nga yëkkati sa mbagg yaakaar ne yaa gën Abu Bakrin wala déedéet Abu Bakrin ak Umar ñoo gën sax si Ahmad Tidiane ñoo ëpp sax maqaama si Ahmad Tidiane waaw suñu sëriñ waaw waxatuma ñun nag waaye dama ne ñun nag sahaaba lañ laa wax ñun sahaaba lañ laa wax est-ce que dégg nga wax bi de xam nga ba ñuy wax Cheikhu Tidiane ak sahaaba yi waa ji ne def ne si wa sahbi fazu bil muna wa saadati bi nazrati wajhi al Mustafa wa bi ru'yati wa bi suhbati si wa sahbi sahaaba yi bokkuñu si ñoom Cheikhu Tidiane la muy gën sahaaba yi bokkuñu si bu kenn yëkkati sa sëriñ ba teg ko ci kaw sahaaba yi bu ko def rek def nga danger bu rëy ak loo bëgg sa sëriñ Cheikhu Tidiane man discuté naa ci benn bokk taalibe fii la nekkoon macha allah ñaari at ñuy waxtaan mu ne lu nekk rek mën na ko nangu ba des ne sahaaba yi ñoo gën Cheikhu Tidiane moo gën sahaaba yi ma ne ko def si wa sahbi faazu bil muna wa saadati moo ngi ni waajee ko bind si wa sahbi sahaaba yi bokkuñ ci faazu bil muna wa saadati faazu texe nañ bil muna seen mébél wa saadati ak texe bi ru'yati wajhil Mustafa wa bi suhbati ndax dañoo gis yonent bi moo ngi dund ànd ak moom moo ngi dund loolu passé na ñun mënatuñ koo am sooy gisaat yonent bi léegi ci beneen melo nga koy gis yaa ngi dégg de waaye fi mu doon lekk di naan melo boobu moom passé na ci dañ wax bi de fi mu ne nii yaxya xayaatan maanawiyatan ruhaniyatan la xayaatan jismaniyatan fi alamil jismi foofu nag ngay xam ne ndekete yonent bi comme que nee na ñun ay sahabam la Cheikh Abdoulaye Diagne mus nañu fi nettali sax benn hikaay Cheikh Abdoulaye Diagne nee na ñoom xam nga dafa am ay sunna yoo xam ne Baye Niass moo ko dundalaat ci kaw suuf su nekkuloon Baye Niass konoon sunna yaa ngi dee ba léegi kenn dundalu ko waaw moo tax Baye Niass nee na alamanin darasu sunna maahir dalali qaidi lil janna alamani métti na ma man Baye alamanin dirasu sunna maahir dalali qaidi lil janna alamani métti na ma indirasu ràpp sunna maahir dalali sunna yonent yàlla Muhammad di ma ñëw fekk mu ràpp ñuy fooyee sunna yi Baye nee na métti na ma qaidi lil janna moo tax mu dundalaat sunna yu bëri bokk na ci xabdu bii nga xam ne yàgg nañ di ci xiiroo di ci ŋaayoo luy sunna wàcce sa loxo wala xabdu bàyyi ba mu xabdoo rek lañ xam ne loolu sunna yo
parce que bañ na ko benn photo sax moom def ci xabdu di woon nit ñi ñu doon yonent bi di xabdu ki dégg nga waa ji soriwul yonent bi dafa taxaw ne photo leen ma woon leen ñu photo ko mën leen nii la doon yonent bi di xabdu ki dégg nga wax gis nga photo bi de man xaw ma ndax photo bi dafa wax gars yi ñëw leen photo ma won leen nu doon yonent bi di xabdu xaw ma ndax loolu waaye xaal bi loolu la wone ndax dafa taxaw xabdu goo xam ne gëm naa ne su yonent bi taxawoon fii di julli du xabdu lu dul xabdu googu si dégg nga wax bi moo tax dafa ñëw pour jàngale ak dundalaa sunna yonent bi bokk na ci tamit suy imaam di xutba dañu ne soo yegsee liñ jàng ci téere yi soo yegsee imaam a ngi xutba da nga war a toog xam nga loolu lañ jàng ci téere fiqh yi waaye nag sunna yonent bi xadiisu yonent yàlla Muhammad ci Jaabir ak Sulayk xadiis bi Jaabir dafa ñëw Jaabir ibn Abdillah dafa ñëw fekk yonent bee ngi xutba mu ñëw toog yonent bi ne ko yonent bi dafa bàyyi xutba gi ne ko Jaabir mu ne ko julli nga ñaari rakka mu ne ko déedéet mu ne qum wa salli rak'atayni wa iza ata ahadukum al masjida wal imamu yaxtubu fal yarka rak'atayni qabla an yajlisa wal yujawizanhuma kenn su ñëwee ci yéen fekk imaam a ngi xutba na julli ñaari rakka gaawtu balaa imaam di pare Jaabir def ko yaa ngi dégg de léegi fii nii Baay Ñas radiyallahu anhu dafa gàgganti fii àdduna mu ne leen su ngeen ñëwee fekk imaam a ngi xutba julli leen ñaari rakka ku toogoon nag bañ a julli ba imaam jóg di xutba kooku bul jóg di julli yaa ngi dégg waaye téere yi fiq yi dañuy wax soo ñëwee rek toogal comme que imaam a ngi xutba soo ñëwee rek toogal léegi nag Baye Niass ndekete yee nañu feneen wan nañu ne xadis bi am na Cheikh Abdoulaye Dia nee na man xadis bi Baye wax man boobu laa utilisé ñëw fekk imaam a ngi xutba rek ma daal di kàbbar ñaari rakk di julli ndekete am na benn xaam gu ko féete xaam mooy ku xamul yàlla xaam gu ko féete ci càmmoñ la ko féete yaa ngi dégg aham bi téye ko ci yére bëgg ko xëcc pour bëgg ko jàngal masala ne su imaam di xutba kenn warul ndekete xamul moom Cheikh Abdoulaye jàng na loolu ginnaaw loolu nag gis na leneen lu dul loola lu gën a baax loola ndax Cheikh Abdoulaye Diagne nee ne moom am na jamono moo ngi jàngalee 300 dars diggante suba ak guddi suba ga ba guddi ga 300 dars masala fiqh daan na ko jàngale 300 dars xam nga kooku kenn du ko jàngal ne yonent bi si neen kii kenn du ko jàngal suñuy imaam bi xutba de waa ji xëcc ko mu ne ma xam ne kii ci xaami la bokk xamagul hadis mu ne ma daal di ko wex bu métti pour suñ génnee ñu discuter ci affaire bi mu daal di ko wex rek waa ji mer rek bàyyi ko nee na ñu génn rek waa ji ne ko moo ngi yàkkamti ñu génn rek ba mu wax yow dama la doon dañoo génn rek mu ne ko yow dangaa réer ma lay gàgganti ngay def yëfu dof loo may wex kay ni dama lay jàngal téere yi dañu ne nit ki su ñëwee imaam a ngi xutba da nga war a toog rek Cheikh Abdoulaye Diagne noppi ba mu wax mu ne ko waa ku wax loolu masala boobu kan moo ko wax mu ne Malik a ko wax Malik mooy mazhab Malik suñ giir bi mu ne ko Malik sahaaba la wala taabi'iyu la taabi'iyu mooy ñu topp ci sahaaba yi nag ñoo ëpp ma xam waa ji ne ko taabi'iyu la xam nga Malik taabi'iyu mu ne ko man may sahaaba yonent bi nga may waxu taabi'iyu waa ji ne ko noo nekkee sahaaba yonent bi mu ne ko yow doo tijaan mu ne ko ahankay mu ne ko Cheikhu Tijaan nee ne maa gis yonent bi mu ne ko mu ne ma ashaabuka ashaabi sa taalibe yi samay taalibe lañ mu ne dëgg la mu ne ko daa man nag ma nekk sahaaba yonent bi nga may wax Malik nee na nii nee na ne rek mu bàyyi ko waajaa ngi fulli bët xamatu fu muy jaar nga kooku li dimbale Cheikh Abdoulaye Dia ci waaji ga tijaan la mu dégg waxu tijaan waaye su nekkoon ne yaa ngi dégg de moo tax suñ mbokk ibaadu yi ñoom am na ay sunna yu bëri dañ koy macha allah dañ koy appliqué ndax ñun ak ñoom ñoo nuroo foofu ñoom dañuy def loolu dañuy julli suñ ñëwee fekk imaam a ngi xutba te dañuy xabdu tamit beneen bi mooy xat qaamati salaat ñaari yoon toujours dama leen koy wax bàyyi dundalaat na ay sunna waaye toujours ñett yi laa leen tuddal ëpp na ñett yi dina am benn bés ñu yaatal ci yaa ngi dégg mais xat qaamati salaat sooy liqaama nga wax xat qaamati salaat ñaari yoon sunna yonent bi la bàyyi ña sa ko dundal parce que soo demee ci bulughul maram wax yaa Bilaal awtir liqaama illa liqaama yaa Bilaal sooy liqaama nel benn lu dul xat qaamati salaat est-ce que da nga wax bi loolu ci sunna yonent bi la bokk te bàyyi ña sa ko dundal yaa ngi dégg moo tax fa kaana ka misli sahbi fa kaana Cheikhu Tidiane mel ne misli sahbi comme sahaba yi maa tuuli muddatin ànd ak jamono gu yàgg lidal qurbi ngir jege googu shabbaha nabiyu la yonent bi nuróole bi sahbihi ci taalibeem yi moom yonent bi asaahiba cheikhina mu nuróole leen ak taalibe Cheikh Ahmad Tidiane fa aadim dawlu màgg bi rutbatin ci daraja bi ndax daraja bi màgg yonent bi nee na
si yow Cheikhu Tidiane sa taalibe comme samay taalibe fa qaala lahu nabi yonent bi ne Cheikhu Tidiane saata yaqzatin booba moo ngi yeewu loolu def il faut mu jiital ko ndax da ngay laaj bi yonent bi di wax loolu Cheikhu Tidiane xanaa dafa gént moom yomb na gént ku nekk mën nga kaa am gént ku nekk mën nga kaa am lu ma gént am ko ci yonent bi rek su la neexee nga tëdd soo yeewoo nga ne gis naa yonent bi nee na ma nii kenn mënu ci dara waaye saata yaqzatin booba dafa yeewu waaye est ce que yeewu gi mën ngaa jàkkaarloo yonent bi yeewu jahratan est ce que loolu kum neex rek nga am ko moo tax gis nga Ahmad Sukayri wax naag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax naag yonent bi mu ne yonent bi qad naala minka abu isxaaqa munyatahu fi yaqzatin lam yanalha alxayru fi nawm bàyyi ñes am na ci yow yonent yàlla Muhammad fi yaqzatin booba moo ngi yeewu munyatahu mébétam ngam doon ut mébét goo xam ne lam yanalha alxayru fi nawm keneen teddul ba géntu ko sax su koy rëj na ko yow bàyyi ñes jot na ci yow booba moo ngi yeewu di la xool nga koy xool loo xam ne nit mënul nelew sax géntu ko ci gént lam yanalha alxayru fi nawm est-ce que dégg nga wax bi loolu nag booba nag mu ne ko comme que noonu la man tamit nag ma sànni dara xam nga boobu de daf doon taajaboon ci rasulullah yaa ngi dégg est-ce que dégg nga wax bi waaw mu ne comme que abu ishaq am na ci yow loolu fi yaqzatin lam yanalha alxayru fi nawm yaa ngi dégg mu ne ko yaa saaqiya alqawmi laa tabxal alayya bi ma saqaytahum fi nawa yaa saaqiya alqawmi mu ne laa tabxal alayya bu ma naya jox bi ma saqaytahum la nga nàndal gaa yi fi nawaate dañoo sori xoolal Kawlax man maa ngi côté Fass moo ko wéy di Ahmed Sukayri jëkk wéy yaa saaqiyal qawmi yow mi nàndal gaa yi laa tabxal alayya bu ma naya nàndal bi ma saqaytahum la nga nàndal gaa yi fi nawa ak ci sori yaa saaqiyal qawmi mu ne qad naala minka abu isxaaqa munyatahu fi yaqzatin lam yanalha alxayru fi nawm est-ce que da nga wax bi de moo tax mu ne saata yaqzatin yonent bi moo ne Cheikhu Tidiane ana cheikhuka maay sa sëriñ al mumiddu maay ka lay dolli lus na nga jeng bi tariqati ci sama tariqa maay sa sëriñ maay ka lay dolli gis nga Cheikhu Tidiane bi mu gisee yonent yàlla Muhammad la noppali ko ci sëriñ am na sëriñ yoo xam ne dañ lay tegtal seen i bopp pour nga nekk seen i jaam foofu la yem am sëriñ yu lay tegtal ci jaamu yàlla da ngay jaamu yàlla ba ne os am sëriñ yu la xam ne dañ lay tegtal ci yàlla am na sëriñ yoo xam ne nag yaa ngi dégg de macha allah defar nañ Cheikhu Tidiane bu baax mooy limaamul kurdi Mahmoud al kurdi ba Cheikhu Tidiane sax nee na ko man weñ laa woon man nuxaas laa woon përëm laa woon yaa ma defaat or est-ce que dégg nga wax bi de waaye nag bi mu gisee Cheikhu Tidiane la noppali ko ci mboolem sëriñ yi dañ ko daan xëcc bëgg mu jàpp seen i tariqa ndax xam nañ ne kii ponkol la ndax Mahmoudul Kurdi sax nekk nee na ko laka maqaamun fawqa maqaami limaami Chazeli laka yow Cheikhu Tidiane da nga am maqaama fawqa maqaami limaami Chazeli day passé maqaama Chazeli te Chazeli xut bu la woon xam nga ko ñooñu ñu mel noonu dañuy bëgg nga nekk seen i ginnaaw nekk seen i wet yaa ngi dégg de waaye Cheikhu Tidiane musul nangu sax jël benn tariqa wirdu ko lu dul tariqa xalwati boobu rek la jël wirdu ko yi si des yëpp dañ ko daan jox waaye du ko daan wirdu ba mu dajeeg yonent bi ne ko rabbaani rabbi fa ahsana tarbiyati fa ha ana murabbika wa cheikhuka al abar man yàlla ma yar defar ma yow man maa la yar di la defar maay sa sëriñ bés nekki tey lan la ko ci tegal mu ne bila xarajin doo am coono wala atizalin doo follu mbindeef yi dem ci àll bi di jàmm yàlla comme ni mutasawwifi yi daan def wa kasrati ijtihaadin ak góorgóorlu yu bëri di naafila yu bëri wala dayqin doo am xat-xat wa min gayri xalwatin doo dugg xalwa yu bëri lii mbir mi mooy fada anka kullal awliya wal mashaayix bàyyil mboolem sëriñ si bàyyil mboolem waliyu yàlla yi fada anka bàyyil kullal awliya mboolem waliyu yàlla yi wal mashaayix yi ak sëriñ yi falam tabqa desul minnatun yiw aleyka ci yow li chiixati benn sëriñ mënatulaa defal dara ca yàlla benn sëriñ mënatulaa yokk ca yàlla gis nga ñun ñii bàyyi ñes gis nga masala bii nii bàyyi ñes moom ciy wax gis nga bilaa xarajin doo sonn wala tizalin doo foll mbindeef mi wa kasrati ijtihaad nag góorgóorlu gu bëri ay naafila yu bëri di sonn yaa ngi dégg am ñoo xam ne ñu woor ba seen tuñ yi di xolleeku yaa ngi dégg de wala dayqin ak xat-xat yaa ngi dégg de wa min gayri xalwatin ak doo xalwa doo am xam nga ni am na ñoo xam ne dañoo sonn yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen def leen ndànk fa inna allaha lan yamilla hatta tumillu ci jaamu yàlla gi def leen ci ndànk ndax yàlla du sàppi du sonn du dul ngeen sonn yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis na fa innal mumbatta la ardan qata'a wala zahran abqa fa innal mumbatta waa jooju dogu ci jaamu yàlla guddeeg bëccëg muy jaamu yàlla yonent bi ne la ardan qata'a dogul sax benn mètre wala zahran abqa te ndigg li damm na sonn na est-ce que da nga wax bi de passé wul benn mètre te ndigg li damm na def leen ndànk
inna hadha diina yusrun fa awghilu fihi bi rifqin fa innahu lan yushadda diina ahadun illa galabahu diine gi dafa yomb duggee leen ci yomb ak teey ndax kenn du nootanteeg diine lu dul diine noot la ndax yàlla mënoo jeexal lam yor te du nelaw ku dul nelaw soo ne yow da ngay nelaw te da nga koy yaa ngi dégg de jaamu guddeeg bëccëg doo noppaliku da ngay sonn gis nga moo tax Baye Niass nee ne fa inna al akabira la yuzhiruna min al ibadati illa salawati al xams ma annahum ghaariquna fi l ibada Baye Niass ko wax damal ci jawharu nabi dafa inna al akabira ngandi la wax yàlla nañu yàlla def ci ñooñu la yuzhiruna duñ feeñal min al ibadati ci jaamu yàlla illa salawati al xams seen julli juróomi rek la ñuy feeñal la ñuy def nit ñi di ko gis ma annahum fekkee ne soo xoolee nag da nga yaakaar ni ñuy jaamuñ yàlla fekke ma annahum ghaariquuna ñoom dañoo lab fil ibadati ci jaamu yàlla léegi Cheikhu Tidiane yi da amoon na jamono dafa takkoon buum sax def ci baatam pour su demee bay waaja nelaw buum bi yeeku xam nga ba mu dajeeg yonent bi ne ko loolu yëpp bàyyi ko bila xarajin wala atizalin wa kasrati ijtihadin wala dayqin wa min gayri xalwatin fa da anka bàyyil kull al awliya wal mashaayix yi ndax koo ñëw rek dana am lu mu la tegtal defal lii defal yooyu bàyyi ko bul defati dara wal mashaayix fa lam tabqa minnatun alayka li chiixati benn sëriñ mënatu laa dolli lu toll ni misqaala zarratin ci yàlla ñëpp yaa leen raw da nga am teggeen rek fi mu ne nii sës nga ci man nag man maay ndey mbilli gi lii mbir mi mooy fa min sàmm foofa nag lam yabqa desatul iltifaatun gestu li sahabi taalibe mi ñun taalibe mi léegi ginnaaw yonent bi wax na loolu Cheikhu Tidiane waaw ban sëriñ moo amati garaat ñu lay gestu di la xool wala di ut la nga yor moo tax ne woon naa gaa yi ñun amatuñ fenn fu ñu yaakaar ndollal ci yàlla loolu ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane moo mën a ginnaawam amatul benn waliyu yàlla ci waliyu yi wala ci xulafaa yi koo xam ne rek dana ñëw di xaaraan sa kër ginnaaw yaa ngi dégg de Cheikh Ibrahim Niass ngi ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane yi amul ku màgg ci yàlla ci tariqa bi ba yegg Cheikh Ibrahim Niass ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane yi amul ku màgg ci yàlla ak ci tariqa Tidiane yi ba yegg Cheikh Ibrahim Niass ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane yi amul ku màgg ci yàlla ak ci tariqa bi ba yegg ci Cheikh Ibrahim Niass ñun ginnaaw loolu la nag ñun dañoo sës ci Cheikh Ibrahim amatul kenn kuñ yaakaar ginnaaw bi yonent yàlla Muhammad waxee lii Cheikhu Tidiane tamit wax ñu lam wax ci Baye Niass sa yabruzu rajulun min at-taifa waa jaa ngi ñëw sa yabruzu rajulun waa jaa ngi ñëw dana feeñ min at-taifa ci mbooloo mi wallahi laa yorofu fi dunia wala fi l-axira boobu lañ xam ne alhamdulilah sant nañ yàlla biñu yàlla maye ko yaa ngi dégg de léegi nag bayti bi wala ila gayrihi jëm ci keneen ku dul cheikh amatuñ ci soxla duñ ci gestu wala raja duñ jortu bi fil machixati ci benn sëriñ yaakaaratuñ benn sëriñ léegi nag bayt bii may yaa ngi am na bayt ñaari bayt yu ñëw su ngeen fexee mokkal ko dana baax tar ndax képp ku koy jàng man warlul naa la da nga dee ci tariqa tijaani te dee ci tariqa tijaani ya kenn mënul wax ni ci ngay dee yaa ngi ci rek léegi tey waaye Baye Niass ba muy gaañu ca London gis ngeen riwaaya bi def na imam Hassan Cissé jaddid li tariqa bi bee salaat ma sama tariqa imam Hassan Cissé kooku ne ko déet sëñ bi mu ne ko bee salaatal li anna li tariqati shurutan zahiratan wa shurutan batiniya wal mar'u la yadri a axta fi zahiri am fi batin ndax tariqa tijaani dafa am condition zahir am yu batin yi soo jàppee ne yow yu zahir yi moom yaa ngi ko garder respecté ko bu baax yu batin yi xamoo ci dara bee salaatal pour rek mu gëm ne moom daje ak yàlla moo ngi nekk tijaan xam nga loolu lu jafe la ñaari bayt yi di ñëw nag warul naa képp koo xam ne yaa ngi koy jàng surtout saa boo jullee te ñaari bayt la rek bëriwul man du ñaari yëpp laa doon jàng sax benn bi rek laa tànnoon di ko jàng te boobu ma ko tànnee di ko jàng ak léegi man maa ngi woon fukki at ak juróom yaa ngi dégg waaw fukki at ak juróom laa amoon ba ma ko tàmbalee di jàng yaa ngi dégg su ma jullee lu mu gàtt gàtt naa ko jàng benn bayt la rek jëfu est-ce que dégg nga wax bi mooy fa yaa rabbi sabbitni ala al ahmadiyati bi jaahi rasulillahi xayril bariyati mooy woy bi fa ahmadu rabbi maa ngi sant yàlla is hadaani bi ma yàlla jubalee bi fadlihi ci ngeneelam wa fadli rasulihi ak ngeneelu yonent bi ilal ahmadiyati jëm ci tariqa tijaaniya bii mooy benn bayt bi sant naa yàlla ba ma jubalee ci ngeneelam du ci sama ngeneel du sama doole du ci sama askan du ci sama xaalis du ci sama rafetaay du ci dara mais yàlla ma tànn ci ngeneelam ak ci ngeneelu rasulullah def ma may taalibe tijaan fa ahmadu rabbi is hadaani bi fadlihi wa fadli rasulihi ila al ahmadiyati mooy beneen bi nag mooy bi ma doon faral di jàng mooy fa yaa rabbi sabbitni ala al ahmadiyati bi jaahi rasulillahi xayril bariyati fa yaa rabbi yow yàlla sabbitni nang ma saxal ala al ahmadiyati ci ngeneelu ci tariqa tijaan yi bi jaahi rasulillahi ci darajaak yonent yàlla muhammad xayril bariyati ci gën ci mbindeef waaw mooy bayt bi yaa ngi dégg nañ kon ñu taxawee foofu sallallahu